أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب ما حس فيه مصيب العتاب مبوك جولتي نيوغ لين دي نيو دي لين زياره di len balu ak di len bal ak di ñaan ci yalla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu jéggel di sante ñi nga xamanteni ñongi abonné boole ko di top vidéo yi di ñu bayyi xel ñi nga xamanteni abonné wu nak buñ xolé suuf vidéo bi rek a durat da nga gis furus fuñ bind s'abonné nga bëss ko manam fu xonku fuñ bind s'abonné nga bëss ko bëss kulus notification bi bo noppé nga bëss sem inshallah taala bu ko défé liggéey bi gënd yaatu té yit loolu dana ci am solo lool wayé mbokk yi comme ni nga xamanté ni non lañ baxo di and ak yeen li leen andil ay njariñ yu yaato yaatu njariñ yo xamanté ni dana leen amal njariñ lool inshallah taala té nak ñu and ci lo xamanté ni mom lu yeme yeme la muy charu yasin yasin nak nek lo xamanteni da fay dox ci fann yep bi ñu ci andi nak walu karange la waye yasin da fay dox ci fann yep mo xam ngay ñaan wala nga bëgg karange wala nga bëgg muslay wala nga bëgg wërsekk yoy yep amna aya yo xamanteni boko bolé ak mom rek inshallah taala boko jëfëndiko yalla man na la ci defal tawfiq yasin bi ñu andi nak mom naka lañ koy jëfëndiko dafa nek bu doy war bo xamni bu mata bayyi xel la mu nek walu karange karange nak nek lo xamanteni lu ama am solo la ci doomu adam ndax te nit mom bo amul karange bu amul wëru way rek danaka lu lay yobbu da fay yomb lol te it danaka do juk ci ay jafé jafé lo jugge rek dal ci la ca dess wala bok ngay dugg ci mbir yo xamantene doko xam wala do xam la ci genn yasin bi nak bo ci beugé jariñu ana nokoy bindé da ngay fexé ba bind saaru yasin wi waye kullu aya rek da ngay def saaru falahi ba mu jeex ak saaru nasi ba mu jeex manam comme boné yasin wal qur'anil hakim ga def qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathat fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad nga tek ci qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al jinnati wan nas manam nga yasin wal qur'an nga tek ci innaka la min al mursalin nga defat falahi defat nas nonu dal nga koy jappé ba sar wi jeex bu noppé nak nga bolé ko manam bu noppé nak dang koy bolé 83 pousso 83 lanchet yoy nga koy bolél ak manam xéru deun doju deun ñett yoy nga koy bolél 83 pousso 83 lanchet koku mom kep ko xamanteni daf lay jimal wala mala yakal wala may jim ci say mbir mom dana ko gis inshallah taala te it lumay jim ci yow yalla daf koy kepat ci kawam lolou nak nek lo xamni lu jara bay xel la ndax te jamono ji mom dafa yakko yakko bolé ko doy war go xamni faaw nga am karange bu woor faaw nga am manam wëru way ak musulay yo xamanteni dana la mëna musul ci yaqku yaqku yi te yit nga défar saw yaram ba nga xamni galankor dula gaawu dug dula gaawu japp ndax te galankor yi mom bari na lool yaqku yaqku yi bari na bu ko défé ngeen bay ci xel di wëy di abonné di sem vidéo yi inshallah